sëy ak yow ci ginnaaw yàlla bëgg ko mais sëy bi may sëy ak yow nii sax yàlla bëgg ko waxatuma mais su ma ko mënoon am ci bànneex ci samay jabar kon doo ma fi gis ma ne ko kon baax na yow tonton ngir yàlla ma nekk ci biir ndox bi di koy saraxu tonton ngir yàlla génn rek ci ndox mi nga dem ma dem s'il te plaît wala man sax boo bëggee tey ma démissionné dem sama yoon boo bëggee sax mën naa dem mën na ma yow fooy dem foo mënti dugg ci àdduna dinaa la gis. li mu mënta am ci ay jabaram yow la ko mën a am. waaw parce que lu mu déclaré biir këram la moom dafa déclaré ne ibaadu la biir këram alors que non moom lu mu bëgg a dund mënu ko dund ak ay jabaram lu mu déclaré biir këram ak moom lu mu doon c'est diamétralement opposé. loolu woo ko sonaloon. est-ce que xam nga ni viol moo ko rey nit ñoo yam c'est un crime c'est très grave. pour dire jusqu'à présent. est-ce que xam nga ko. xawma ci dara. jusqu'à présent laa la wax. mosuma koo bëgg a